date boobu de Sa Thiès dafa ci war a wax alhamdulilah rabbil alamin. waaw date boobu dafa arrangé Sa Thiès. nañ ko génne dëkk bi. il est l'heure que ñoom coono bi ñuy daj ci Balla Gaye numéro 2 man dama leen digal ñu daj ko ci Sa Thiès ñu xool. Sa Thiès nay lëlu lamb ji waru cee feeñ lu bëri ba pare diin yi muy entraîné sax dañ ko war a xool pour li may digal waa Guédiawaye rek su ma doon maye ñoom Sa Thiès dañ koy tasaat tekki waat ngembule programme ay waat beneen Sa Thiès. te lamb ji pour te dire vrai du lamb ji yàgg. day dëkk. du yàgg. tey boo doon ko xayma ñaata minute nga koy xayma. lamb ji su bëree ba bëri 3 minutes du ko romb bindal téere nga denc lamb jooju mënul romb 3 minutes. salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi saxoo seen plateforme yi tey jii nii muy Dakar Info Direct suñu média TV ak Direct 24 tey ñu ñëw rek dalalati ndaanaan laay mun a wax parce que yàgg ngeen di ko gis di ko suivre si suñuy plateforme muy commando dañ lay bàyyi rek tey nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi ñu jublu ci waxtaan bi. waaw ñu santaat yàlla rek di julli ci yonent bi tedd bi di santaat suñu ñaari waajur di nuyu mbokki internet yëpp rawatina site yi nga xam ne tey ñoo fi daje ngeen baal ma nag mu nuyu sama boo yi nga xam ne tey jii dañ may topp ci TikTok bi ku ci mel ni Goro ba Arafas Jules bu Diop 2 ku ci mel ni Mame Thierno ba ci Diop 3 waaw booy mafia marché police bi yëpp maa ngi leen di nuyu ndax tey jii lépp ñoom la daal waaw ñooy partage ñooy def lépp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa place bi mafia bi yëpp waaw sunu kilifa El Hadj Bawol Dia Serigne Dia waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax. waaw commando ñëwoon nañ fi ñu seq waxtaan tey ñu dellusiwaat fi biñ fi génnee biñ suñu waxtaan bu mujj booba combat bii nga xam ne nii tey moom lañ bëgg a waxtaanee muy combat Sa Thiès ak Modou Lo booba taxawagul waaye ñu amoon wax yoo xam ne nii waxoon nga ko ci ne bu taxawee da nga ci def révélation yu doy waar révélation yooyu nga digoon ñu ne di nga ko def ci bii combat bu taxawee combat bi yàlla def na tey mu taxaw lan ngay wax tey. xam nga combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la foo ko natt rek weesu na ko ndax dafa nekk loo xam ne tey gi Modou Lo boo xoolee si fin de carrière ne waa Guédiawaye boo xoolee tey gi couronne roi des arènes ñu ko perte ay 2014 léegi tey jii ñoom ñu amaat chance yaa ngi dégg pour bëriwaat combat roi des arènes Modou Lo tamit mu nekk koo xam ne tamit bëri naag boo yëpp bëri naag Siteu bëri Boy Niang bëri ki nga xam ne moo di waaw bëri Siteu bëri Boy Niang bëri Ama Baldé tey jii nii bu daanee Sa Thiès day def ci làmb loo xam ne yaa ngi dégg benn mbër mosu koo def benn moromam defu ko ndax su daanee Sa Thiès day daan boo yëpp day daan ay magam daan ay moromam yaa ngi daan ay rakam te loolu yaakaar naa amagul ci làmb moo tax làmb ji doy waar te Sa Thiès tey jii nii mboolem ku daan Balla Gaye rek Modou Lo daan na la moo tax làmb ji tey jii nii lu mu jaral Modou Lo rek jaral na ko Sa Thiès loolu war a làmb ji garaaw. làmb ji garaaw na tey làmb ji taxaw ñu ne kan ma ko taxawal ñu ne Aziz Ndiaye lan ngay wax ci promoteur bi aussi. Alburax kenn du moom ndax combat yi kenn ñemul décroché rek la ñuy décroché ay ndaanaan lañ te dañuy xool li nga xam ne amateurs yi bëgg nañ ko tey gii nii ñuy jóg indi di ko teg ci taabal ji xam nga ngoon goo xam ne dañ ne Sa Thiès moo fay jàkkaarloo ak ki nga xam ne Modou Lo biir arène nationale loolu foo sànni mbatt day takk waaw cin buy baax la rek doom ruq bu sedd combat boobu moom nañ ci xaar lépp. ñëpp di wax ci date bi nga xam ne nii jàpp nañ ko ñii ne dafa sori yow lan ngay wax ci loolu. date boobu de Sa Thiès dafa ci war a wax alhamdulilah rabbil alamin waaw date boobu dafa arrangé Sa Thiès waaw ndax boo xoolee tey gi ñu ngi si mois de lan ñu ngi si maanaam septembre août waaw parce que waaw ñu ngi si août nga xool diggante août ak avril loolu dafa yaatu te Sa Thiès xale la kon tey gi da koy permettre bu mën a liggéey lu mu bëgg a liggéey ci làmb te Sa Thiès mu amee doole rek maanaam combat boobu noonu pour du yomb ci Modou Xarañ Lo waaw loolu moo tax mu arrangé Sa Thiès waaw ndax sori bu mu sori loolu day tax mu mën ko préparer normal mën cee liggéey doole ji wóor ndax Modou Lo nekk na mbër boo xam ne soo ko bëggee daan il faut nga xaw ko sàcc doole boo ko bëggee daan il faut nga pare physiquement soo ko bëggee daan il faut nga am cardio bu baax soo ko bëggee daan li nga war a liggéey daal maanaam bu temps bi gàttee doo ko mën mais bu soree di nga mën a complète ñu ñàkk nag waa estafam ñoom dinañ ko xam quoi waaw. ñëpp di wax ne sori gi Modou Lo la gën a arrangé parce que da ciy sóoraale bañ a bëre ñaari combat ci saison bi. non loolu moom wax la rek maanaam Modou Lo la gën a arrangé man gisuma loolu. man dama gis ne Modou Lo boo yi muy daan yëpp dañoo desee pare Modou Lo dañ leen gën a nekk tranquillement ba pare daf leen gën a pare mystiquement ba pare da leen gën a baax entraînement tamit ma préparation la leen gën a baax mu ci mystique mu ci préparation lépp kon tey jii nii temps bi bu fekkee dafa yaatu day arrangé Sa Thiès parce que da ci mën a préparer lépp lu mu bëgg a préparer moo tax man la man Sa Thiès la gën a pare moom la gën a arrangé waaw. Sa Thiès la gën a arrangé si Modou Lo. léegi si wàllu préparation lan ngay digal Sa Thiès. Sa Thiès moom su ma ko doon wax ndax làmb ji nii
dafa jaral Modou Lo parce que Modou Lo bu fekkente ne daan na Sadio day këpp carte gi maam lamb li ñu ci doon wax maam day nekk au sommet day def ci lamb lu kenn defut dëgg la Balla Gaye 2 daan na ko ñaari yoon waaye tey jii Balla Gaye boo xoolee ay moromam la daan yaa ngi dégg daan ay magam mais daan ay rakam Modou Lo dafa daan ay magam daan ay moromam daan ay rakam kon tey jii nii day def ci lamb loo xam ne mais est-ce que Sa Thiès dina ko may su ma doon am lu may wax waa Guédiawaye nag lamb ji luñ doon def ci lamb benn nañ ci def fukk ndax adversaire bi ñu bëreel moo toll noonu boo ko ëpp doole ñaari yoon pour nga daan ko problème la te Modou Lo fekk daanoo ko ba mu laal suuf gëmal na jàppoo ne mën nga kaa daan daanoo ko ba léegi moo tax su ma doon digal waa Guédiawaye Sa Thiès su ma doon moom premier plat bi njëkk man commando ma leen koy digal yaa ngi dégg nañ ko génne dëkk bi il est l'heure que ñoom coono bi ñuy daj ci Balla Gaye numéro 2 man dama leen digal ñu daj ko ci Sa Thiès ñu xool nañ ñam loolu coono bi ñuy daj ci Balla Gaye 2 di ko yóbbu fu nekk nañ ko jëm ci Sa Thiès ñan ngay waxal yow ñun. waa Guédiawaye wala Alburax ngay waxal. boo ne Sa Thiès ne Balla Gaye boo ne Balla Gaye ni Sa Thiès sotti si ak def si la mënoo bëgg gënaar bañ ay cuuja mënut a nekk tey ji Balla Gaye ak Sa Thiès n'est-ce pas ñoo bokk ndey ak baay loo mënal Balla Gaye rek war nga ko mënal Sa Thiès ndax Guédiawaye dañ ne benn bopp la yaa ngi dégg Guédiawaye benn bopp la te ñun lu rafet la ñuy sàmm luñ mënal Balla Gaye yaa ngi dégg nañ ko defal Sa Thiès ñu xool luñ doon sonn ci Balla Gaye nañ ko sonn ci Sa Thiès ñu xool waaw man su ma ko doon digal nañ ko génnee dëkk bi Sa Thiès nay lëlu lamb ji waru cee feeñ lu bëri ba pare diin yi muy entraîné sax dañ ko war a xool waaw Sa Thiès diin yi muy dem di entraîné ak salle de musculation yi muy dugg yow nañ ko xool ndax lamb ji moo toll foofu lu ne mën na ci am lamb ji jaral na leen lu ne. lu demee nan wàllu mystique bi waaw moo tax ma ne bu ma doon moom dañ koy isolé wu Sa Thiès na sori ay mbokkam na lëlu maam na nekk loo xam ne maam ñu ko jege sax pour ñu gis ko wax na nekk problème. Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon war a tase tey jii Sa Thiès Modou Lo ban pression la war a am ci làmb. Modou Lo amatul pression ci làmb. wartut am pression. mais est-ce que du ragal mag daan ko rakk daan ko. waaw loolu du mbañal loolu maanaam bu waree am day am parce que gis nañ fi Balla Gaye 2 maanaam Eumeu Sène daan na fi Balla Gaye 2 ñaari yoon ñëwaat daan Sa Thiès loolu ak làmb c'est rien à voir bokkul man Modou Lo dama jàpp ne si sama xam-xamu bopp làmb waratu ko mën a dépasser ku jàkkaarloo Balla Gaye numéro 2 takkusaan jàkkaarloo fa ki nga xam ne tey jii nii moo di kii Eumeu Sène yaakaar naa benn combat mënutul daw see Modou Lo amatul combat bu koy jaaxaal ci kaw suuf amatul combat buy yóbbu fitam wala muy daw yaramam. wax nga ci préparation physique bu Sa Thiès est-ce que mën nga ñu ñëwal ci Modou Lo nan la war a préparer combat bi. Modou Lo tey jii lamb ji bu doon tey jii am na lu war a mën a bëri ak Sa Thiès. waaw parce que pare kon Sa Thiès. non waxuma moo gën a bëri pare Sa Thiès de mais li ma gis ci forme nii Modou Lo tey jii nii man moom laa mën a laal. ndax moo ñu waxee ne Sa Thiès dafa war a génn dëkk bi dem préparer ji làmb ji bëgg a wax ne Modou Lo tey bu ñu tëggoon làmb ji mu bëree kon Modou Lo moo gën a taxaw fu mu ne nii Sa Thiès. xam nga Modou Lo Sa Thiès dafa am ay bëre bi mu yor boo xam ne man gisuma bëre boobu noonu. wax ñu bëre bi bëre genre bëre bi mu yor nii ngeen gis arbitre bi sifflé mu tëbam yooyu noonu di mam yaa ngi dégg di dóor di laaw yooyu noonu loolu Modou Lo soo ko bëggee daan doo bëre ak moom noonu pour li may digal waa Guédiawaye rek su ma doon maye ñoom Sa Thiès dañ koy tasaat tekkiwaat ngembule programme ay waat beneen Sa Thiès lamb ji beneen Sa Thiès moo si war a ñëw bu bokkuloo yu doon bëre yii nii Sa Thiès boo xam ne ak attaquant boo xam ne bokkul ak ni mu doon attaqué Sa Thiès bu mu ñeme Modou Lo tamit Sa Thiès bu prêt mystiquement tamit Sa Thiès boo xam ne du am lenn lu muy sóoraale ak Modou Lo man Sa Thiès bu ma ko doon wax amul lenn lu mu war a sóoraale Modou Lo soo ko sóoraalee toll ni tarfatal ay ni doo ko daan Modou Lo da ngay ñëw tey na ko man lii laa la bëgg a def lii moo ma concerné lii laa lay def dem ñibbi mais ay dugg génn mu laal la ku mu attaqué la nga daw arrière loolu Modou Lo soo boo ko bëggee daan da ngay ànd ak moom maanaam Touba Dakar am njaay joxul jóob loolu moom Modou Lo da nga koy jox lim moom mu dóor la yow nga encaissé li nga xam ne tey moom nga fexee jàpp. kon ñu xaar ci làmb ji xeex bu métti dina ci am. làmb ji dana am xeex mënut a ñàkk. est-ce que kaw mën na nekk. loolu lépp mën na nekk mais làmb ji pour te dire du làmb ji yàgg. day dëkk. du yàgg. tey boo doon ko xayma ñaata minutes nga koy xayma. làmb ji su bëree ba bëri 3 minutes du ko romb bindal téere nga denc làmb jooju mënul romb 3 minutes su yàggee ba yàgg du romb 3 minutes. lamb jooju mënul romb 3 minutes exemple daal li ma la mën a duré mën na sax gën a yéex loolu mën na gën a sax gaaw loolu mais maximum laa la bu duré ba duré 3 minutes mu ñu yeewee promoteur rek yeewee supporter rek yooyu wax lu lamb lépp ñëpp dem ñibbi si jàmm. bu gaawee avantage su kan la. maanaam loolu nag man du ma si préciser wu parce que lamb mën na gaaw Sa Thiès ñëwin bu baaxul loolu des fois damay dégg ñu naan bu gaawee diw la arrangé bu dool loolu amu ci lamb mu ngi dépendre ci ki nga xam ne yaay bëre ni nga ñëwee. soo ñëwee ñëwin bu bon tamit ñu daan la daan bu kii rek loolu amul
est-ce que war na ci làmb ji nit indi ci benn poids yii nii. lamb ji maanaam poids ñoom ñaar arrangé wu ci kenn ndax poids bu baaxul ci lenn poids bu bëri baaxul ci lenn waaye dàquma ci poids boo xam ne tamit jaa koy moom loo bëgg a def ko waaw poids boo xam ne loo bëgg a def. Sa Thiès ak forme bi nga ko gisee daa war a dolli poids wala daa war a wàññi poids. Sa Thiès forme bi doyu ma forme bi indi moog Zarko doyu ma waaw li may wax nii nag xooluma ko ci ku mu neex xooluma ko mu naqari waaw dama analyse sama analyse bopp dama ne Sa Thiès forme bi lim indi nii man doyu ma quoi waaw am naa ci droit man li ma gis te di ko jàngat di ko seetlu Sa Thiès li ma indi doyu ma il faut mieux quoi maanaam mën na liggéey lu gën a garaaw lii Sa Thiès xale la Sa Thiès bu liggéey li mu war a liggéey Modou Lo mënu ko ëpp doole waxoon naa ko ci Siteu ak Balla Gaye dégg ñëpp dégg nañu waxoon naa leen ne Siteu bu liggéey li mu war a liggéey Balla Gaye mënu ko ëpp doole ci àdduna ma dali ñëwaat leen Franc Eumeu Sène mënu ko ëpp doole ci àdduna loolu laay ñëwaat di waxaat Modou Lo Sa Thiès su liggéey lu mu war a liggéey Sa Thiès bu liggéey ci lu mu war a liggéey Modou Lo mënu ko ëpp doole ci àdduna mënut a ne te kuy làq ñaar ak kuy làq benn mënul nekk benn